عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فطا هو ها بو يار سوق يا امريكي تو هبيا وسوق يكون انا دقي اسلام عجلا بالبش محمد بن حتى وكما لله كما يصير جوني توبا وحمني وكني على الورا وتجيب بسم الله كما كسما وادي وهو بيو ساكن جو يكون عجيب صلى بسم الله حسن دي محمد وتول فات براس وان كان انت جو سلام محمد يا رحمي حنا امين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله نيف شارع وعبد الخديم وعلى عباده والخدمة نيبرك نيجلن لشارع تخبنا يقول بخ بخ وفني أخوانا كيرك واو باي سنتر بوم بوم بخ بخ رك بقول لي سوارتا الاستسراق والمولدية مويتم بو أم صلاة بو أم جرين بو خبنا من أكسي مولد جيل دين خم دك دك دين جرين لا جرين لا في كون توم بو تايبي موي دور المستسرقين في كلمة كحديث جسي مو دخمنا أمنا فاقو مران يوني مستسرقين دي ننكو بندل خمنا mu soxal kenn jax na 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 da des nako bind sax yi ko yenn lu ko xamna bam gëna wo waye ko ko don bind momit dal ci dal ci yahu ba da ko ta dal mu soxal fiin la bind gëne mako waye la am solo deug rek moy dañ ci deug rek waaw bali mom academicien ño soxla yo xobari kon dawul al musassiqi na fi ma al hadith wa khama al musassiqu al holandi di yong bi na sirati ibn hisam ma tarjamatin latinitin fi laydin sirati 1865 media orientaliste bu am solo bobu am solo gene nak waxuma am solo lu bax ci non ndax ñom sen philosophie moy dañu bëgg xam ba nopi bu nopi xam non doon yemal be kenn ci ñom dafa wax ne tabax bi soko beugé mag ba nek ci biti diko top néna budé abdulti tabaxu ba deugër deug néna lolu da nga yak sa tan da nga dugg ci biir xam plan ba xam ki xam secret ba mabbo su wa la mabbo day gën na taw ba tax ñom ciona biñu am ci xamnu moy dañ ñoo bëgg mabbo rek waaw kon orientaliste bobu daldi mool ci siratum sham moy tere bobu bam solo sirat bam solo ci dund gene intervalle cet drama xawade koy wona pe nak tarjuma latinia waaw tara jamo nak tradition bi nak mom bokkata non ni koy defé ñu xam bu ñu bicar ci xamna ko ndax yow manaj mo soxla ko ni orientaliste dañu jang ay langue yu bari ni ko waxon langue yu bari langue yi jitu bu di arab la ciosani la ko arab fan la batam joge dañ koy jang ñom linguistique et linguistique la ñuy doon nonu ci am du defon rek sample fay yak bo wax ci terem ba ci lettre bi nan ben gis bu kafir ñu bind ko ci egypte mu yakar ne ab qabila la ab ras la sen djob dal koy christian ne ko du kafir du ab qabila waye kafir limi firi moy ko weddi arab la batu arab la waaw lola lola ay fek kon nga di garap kon bu baax da def rek nga di garab de ko waw bu len li ñu tuddé ay tray jamaat ko melne Mohamed Fahmi amna ko ñu wax Mohamed Fahmi
ab tunisien la ñu ngi fi ab ab orientaliste la ko xamantene buñ xara buñ ci accès waaw def na tradition ci xaw mo sa diku dina nak xel yu mag na waaye bi ma toge mom xamna ni day tare kek tare waaw tay tay ko am wacc way la nak ci kilifa yek ci nangam ci way fi mom ñu wax tan xam ko li wax ci xam xam li wax xam xam waaw ni wa intellectuel bi ndax toa bi ñom seen istifraq wala bu ñu def istifraq wala istifraq ñom ciona bañ cey togo bu de kuru ñom danaka doko ci togo xana seen waye xel yu mel na waaw xana buñu accé fofu rek kon dal momit yong mom defal na benen ki bu am solo moy molina sahih al-bukhari ci 1863 sahih al-bukhari moko mol mol tire buñ wax al-mustabah fi asma'i ar-rijal lolou ci ci hadith ci jarh wa ta'dil bu al-imam az-zahabi tay ci leden falako mol ci 1880 batay haqqa kuñ wax karan kof kitabul jarh wa ta'dil ba ci ci mo hadith la li ibn abi hatim fi sanati 1942 batay ni ko mo mole tere tarikh al bukhari 1937 34 al mustad sirakh al britani wa intéressé bu bobu ñu tuddi al firat geum batay traduire na kitabul qadr sahih al bukhari نصره 1924 بري كلاسي ني تي تي بني واخ المدخل الى علم الحديث مكو كلاسي واو ني واخ ناني اجل الاعمال في هذا المدمار ليغي يي غنا ام صرو تي في نيك موي لي فينسين ab orientaliste orade moo ko def nga xam ne passé na ay at yu bari lu mat fukki at ak juróom-ñeent wala lu ko ëpp ci classé téere bu ñu wax al mujam al mufahras li al fasu hadith an nabawi al sharif nga xamante ne maanaa léegi téere yi asiasité yi waa tourna artisan yi yépp baat boo ci am ci baat bu fa dëkk boo demee ci di sunram bi dalay daal di mën a yóbbu ca ne famrot ca tiré yooyu tey bu yaakaar ne ki ma wax ni ab julli la de xam ne kon fukki at ak juróom-ñeent lalu na ko ngir liggéey boobu bam na pay muul ko ci mul ko ci ñaari koppi daxaliko bu xamantene dafa yaatu benn bi mu da ko résumé ci leddin fala ko muli woon ci diggante 1927 ba 1937 ci téere boobu photocopie nañ ci ay koppi jox ci Istanbul ci Turki Istanbul it dal cay jox benn copie Usuluddin ci Azar ci Misra jël ca beneen nusxa beneen copie may ko Arabie Saoudite moom rek téere boobu rek mooy téere bi nga xam ne ci la gars yi di gëstu hadith jëkk bi ordonnateur di tasaaroo xam loolu kat ab orientaliste la koo xam ne ab yëfër la ñu wax ñëpp ay yëfër de du nga julit al mustaf sirkul al hollandi erne harat dusi 1800 ba 1843
مهم أستاذ اللغة العربية في جامعة ليدن لمدة 28 عام 28 عام نكون كبروفيسور على لغة العرب لغة يمغي لغة بيمي تتبع الخواميس العربية والكتب المؤلفة وجمع مجلدا ضخما للألفاظ التي بنتها الخواميس والحوار الخواميس العربية أو أهملتها أو قفلت عنها بعد العربية خمنا شيء لسنة العربية نونتي ولا ديكوشي وخمنا قصا جنة ولا نعم بعد العربية لا بقدر يوم كوكو كوكو موي كان حد دوسي مو مقدف أب أولاند لا كون يعني سكون أولاند كون لقي بين لقي شيء لاكو عرب وأنا بره مفتوى رجع لقي يكون غير لقي يا الإسلام دهني يوم شكو أمسرو كنن كون ممكن ينجرو أوجست فيس بيجرنا بتاخذ لجميع الفاظ اللغه العربيه وهي البطاقه ذاتها التي اعتمدها من مع اللغه العربيه في بخاهره لاصدار معجم الكبير الذي صدر منه الجزء الاول عام 1970 معنا لجي فيزا موم دافا ген اي بطاقه يو خمن معنا لجي عرف ونك معنا بات باتو عرب ونك موتل كو معنا افيسي بو خمن سبيسيال nga xamné bari arab yépp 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 nga xamné visum yoy sax ci la ci la académie miébu arab yi dox arab yi bu isit ci la sukkandiku ba gënë du sunaram bu mag bo nga xamné bari arab yépp la bëgg mëna ci koku day batay ab yëfa de dañu dik tuti ci xam xam benen bu am solo moy tib medicine kitabul qanun fi tib li imni sina zahara awwal ma zahara fi roma matbu'an sanat 1693 kitabul qanun fi tib tire bobu rek yir xam jeriñam tire bobu ak al hawi fi tib li fakhriddin ar-razi nekkon nañ juroomi segal yo xamne ñoy muqarrar ci medicine europe gep ku médecin bu ne téré bobu mo ngay jang soko doon am médecin téré xane ab sunu mam ibn sina moko bind mara ñi ko mool 1693 atlabu ko mool ap orientaliste moko mool moy auguste pisan ginaaw ba mool nañ ko ci bulaq moy monsieur mat baxa bu siw ba mat bulaq shahid yegg ba kay moy mat baxa bu dekk ci rewi arab rewi gi ngi fo sante 1873 kon ginnaw ñetti sékal la ko jullu ñu soga mool lo am solo la dé amna ku ñu wax ben orientaliste bu mag bu am solo ñu tuddé am sax buñu tuddé Karl Brockman def na ligéyam bu encyclopédie bidia bo mu def tarikhul adab al arabi ci juroomi volume la ko def comme sa mu jël daat arada fihi li tarajimi ulama wal udaba fi jami' al unsur al islamiyya nga xamne pro xam xam yep yu jël ni misal ci teunk la jël ken ko nek mu bind ci yow wax ci yow dara dal di ko muy wax ci yow mu delu ci fum ko jël
nga xamne kumay tarjamal di wax sax dundi dal ma ngi ma ngi ci barab sangam xamne ne geussukat bi su beugé yaatal ci lola day dem ci fofa mu daldi wasafa wa wasafa musannafati ulaika al ulama wa mizatiha mu kala mu kala ci mbindi ga yoyu ba nopi ne wax ne kat ki tay etap sangam wala ma ha sangam ki mana legi al hadar islami wala saqaf islami ci la ni la tollu moy tabakhu ulama tabakhu salisa agit lan la wute ak morom ja lu xam yi lan la wute ak borom ye ak bude tere yi nga xamne koko bind nako mu wax bude buñ mol la mu ne la mol nañ ko bude mor ñu ko mu wax la fam nek waaw mu daldi wut ay maxtutat miniskri yo xamne yu bari yo xamne manale legi jëm nako wax fam ne wax ne ne kat nangam mi maxtutat amna yo xamantene ma nga barap sangam xamne ci xam xam yu wuté waxit ne amna maxtutat ki ga tir sangam bir bi nako way tire ba dafa reer lolu yakana ci teunk fofu kon man ni fe taxawal li ba ci kanam ba la istisrah ni mu am solo serigne ci sen yité waye nak ñu xamni ñu nak yit nak ku juk bëgg def lolu amna tarikhul alamin ila al gharbi wa shirqi wala tarikhul al alam al hadith bo xamantene ben musafiq bi ko don geustu ji université bi nek amerique la bam joge bu ko def gaay ñoko wo bourgeois wo nek ko dañu bëgg nga dibbal ñu ci nangam mourid gi mouridisme rek ci jamu kahira kulitu science politique alon le cherche ye nangam nadiat docteur badiat nadiat ya kana badiat document bi me ngi man taxna ko melne sallahu salam copie la taxna utana ko copie boba ci egypte waaw ko ma don jange mangi fatte trop bi mo xamone tuddu way mom boba momako wax ne ma kat bindi nañ lañ fi ci mourid ci narax do joxol ko yalla dool ma def ay yitté ba fotu am ci fotu ko bi waye ko xane momit ba ngi senté professeur wu jigen la mune ma kat jeral bahdi la tuddu mom ki bindi jere bi mune ma kat kulliyé wu ñom ñu xolal ni kat de mu bismu de yingu bi bari ñu bëggon nek defal ñu ngi ab gessu waye gessu ba ñak solo lol ndax gessu ba mang ko jëlé ci ay téré yo xamantene téré séparwa demo noy colonial bi bo sax wax na ko solo am so ne ko waw yow lutax bo mënon dem ci ambassade bi geussu ci tanga mu ne ma dem na ci ambassade way di doxu ñu ba dara xane boba li xew ci nun manana yow bo ne mourisme dem ci ambassade fekk fa tiyan ba du la wuyu bo ne tiyan ni fekk fa ci ambassade ba am rek du la wuyu xamne lola du xam xam assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.